jërëjëf gars yi ba tey rek di amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii nga xamante ni nag mooy di kër Pape Demba ci bésu mbégte bi nga xamante ni tey fekk si nañ ko ci ànd ak moom di ci kontaanee bu baax a baax waaye boobu ba léegi ñu ngi toog ak ay ndaanaan ndax ndaanaan lépp wuy si nañ ko mu doon xale boo xamante ne xale bu yaru la kàddu séedé yëpp doon benn ci moom ma toog see kenn koo xamante ne yaay la ci moom di suñu yaay suñu mama Ndeye Coumba ma bàyyi ko rek mu ndekk mbokk internet yi mama maa ngi leen nuyu bu baax di la kontaanee. maa ngi lay fay bu baax. di la ziar macha allah. di ziar waa suñu bës bu baax macha allah. di ziar téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi yëpp yi nga xam ne ak internautes yi nga xam ne. ñooy seetaan macha allah ci ñi nga xam ne yéen a yore affaire bi. macha allah kontaan nañ bu baax a baax waaye comme ni ma ko waxee rek suñu frère tey am bés bu mel nii ñu gis képp koo xamante ne artiste nga rek tey bàyyi nga si te ñëw ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi. waaw tey moom bis bu ma naw la. kontaan lool ci bis bi. ndax nag loolu moo tax ma jóge ba Thiès ñëw. ndax ki nga xam ne mooy Pape Demba ñu koy wax Abdou. waaw Abdou Lahat femme. muy xale boo xam ne macha allah danoo bokk projet di ci liggéey. man ma jóge ba Thiès ñëw dugg ci projet bi di projet Marodi. muy emprise yàlla def nag dès tout à fait au début. bi ñu démarré moom daf ma won yar. won ma disponibilité. won ma macha allah cofeel boo xam ne dafa am commencement mais amul fin. mais liñ naan rek hasard amul. ndekete danaan ma tout le temps daf ma daan wax na ma dangaa nduroog sama yaay bi ma ñëwee ndekete tantam rakku yaayam maak moom ñoo bokkoon 6e ba 3e escale ex Ousmane Ngom bu Thiès. nga xam ne loolu tey moo tax liñ naan rek ànd bu nekk na rafet. su rafetul rek bu ngeen gisee mbaa bu ngeen dajee dina am kenn kurus. macha allah waaw. mu doon xale boo xamante ne kàddu yëpp benn la ci moom saa su ne koo ci teqal rek dina la wax yar ak teggin gi ci moom. ban confirmation nga ci dolli. waaw confirmation bi ma ciy dolli mooy li ñëpp wax dëgg la. mooy yar rek. dafa yaru. te métier mi mu nekk di ko exercer daf ko bëgg. da koo bëgg ci xolam. di ci def nag jëmbat fullaam ak faydaam ak jomam. moom bu ñu taalee caméra yi dara caaxaan dootu ko animé. te man loolu su ma ko gisee ci xale ñun ñi nga xam ne ay mag la ñu yàgg si def ci maanaam lu mat ëpp 40 ans ñu def ko ci. suñu gisee xale yuy def noonu ñun dañuy xam ne wax dëgg yàlla lii de xale yii de bu ñu mujjee puso bi di réer. parce que ñun loolu moo nu animé ci art parce que art dafa nekk loo xam ne nit ñi peut-être que du ñuy wax naan boo léeg-léeg da ngay wax rek ñu ne kii de théâtre rek. wax boobu daa nekk wax bu may choqué. kii de théâtre rek kuy fo tax kuy fo fee rek sax mu ne kuy fo di comédie mu ne kii de théâtre rek. te art métier la. xool nga li bureaucrate bi nekkee métier. macha allah agent de santé bi nekk métier. agent Sénélec bi nekk métier. art tamit métier la te suñu métier mi métier mu ñu naw la. ndax bu noble la. waaw macha allah Pape nag mi ngi koy def aba mu set. bu ànd ak yar ànd ak diine. am na diine nag. te man loolu damaa ñor ci xale. am na diine trop. taalibe Cheikh Amadou Bamba bu wër la. man loolu man mën naa ka seedeel. macha allah. muy kàddu yu am solo yoo xamante ne ba tey rek seede lu baax moom du doy ku ñu ci toogal rek dinañu bëgg nga yëkkati kàddu yu mel nii si suñu frère boobu ndax it mbaax rek a am solo. bés boo ko jiwee nit rek boo xewlee buñ la ko fayee sa xol dina sedd bu baax waaye ginnaaw loolu nag yaay sénégalais namoon nañ la nag de. gëj naa gis foo ne. man maa ngi fi. foo ne. pourtant maa ngi tourné de. waaw mais gars yi ñu ngi lay seetaan mais yow yaa làqatu foo ne. maa ngi Thiès pourtant maa ngi Dakar waaw maa ngi ci projet yi de macha allah. yaa ngi ci projet yi waaw maa ngi ci projet yi. naka nga gisee jamono ji léegi li nga xamante ne noonu lay développé ci li nga xamante ne moo di liggéey bi yokkute mi nga ciy am ban gis-gis nga ci am ak ban liggéey nga ciy dund. waaw fi mu ne nii boo xoolee ñun tout à fait bi ñuy commencé tout à fait au début affaire bi. nekkoon na loo xam ne dafa xaw a naxasaay. mais xool nañ ne fi mu ne nii léegi comme rek ni ma ko bëgg a waxee dama koy waxee ne comme Tyson. waaw li mu indi ci làmb ji. xam nga Tyson moo indi millions yi ci làmb ji. waaye nag ak tamit humble dinaa ko wax ak humble. Soleil Levant tamit moo indi millions yi ci téléfilm yi. waaw moo ko indi nag. waaw mooy série yi te série yi projet yi bari na léegi te nit ñaa ngi koy liggéey ak fulla
ak jom te ñi ngi satisfaire les Sénégalais parce que li xew ci biir kër yi moom la ñuy def te comme nag Séné mënoo def parce que boo xoolee télénovelas yi ñu doon seetaan kii yu ñeneen la culture yu ñeneen la mais lii ñuy def léegi tey ñun suñu culture la duñuy xool te mënoo def benn téléfilm mënoo koo génne te gisuloo ne li Sénégalais di dund le quotidien des Sénégalais moom lay doon waaw macha allah muy rafet loo xamante ne jamono ji Sénégalais yëpp ñu ngi ciy kontaan ndax it développement la waaye aussi jeunesse bi tamit ñu ngi siy gis sa bopp ndax lu leen occupé la ñu siy tedd waaw jeunesse bi ñu ngi ciy gis seen bopp waaye li ma leen di gën a ñaaxaat rek na rafet dañ ko téyewaat ba mu rafet joxaat ko gëddaam waaye nag dama cee naw xale yu baree bari naw naa ci xale yu baree bari yoo xam ne comme ni nga tudd ni muy Pape Demba mbir mi ñu ngi koy téye di ko liggéey bu rafet ba fi ma jógee muy Soleil Levant xale ya fa nekk tamit dama leen di gis ñu téye ak yeneen xale yi nekk biir Thiès dama leen di gis ak biir Dakar gii dama leen di gis ñu téye bëgg aar bi jox ko fulla jox ko gëdd te loolu dafa am solo ndax liggéey moom boo ko joxul fulla ak fayda rek leneen la lay jox te nag aar moom du biir day xëy rek aussi waaw te li nit ñi di wax naan laax la nourrit pas son homme man de wax dëgg yàlla loolu moom duma ko mës a cautionné waaw duma ko mës a cautionné la liggéey loo jox fulaam rek fayu ci loo jox fulaam ak faydaam fayu ci ndax foo xoolee tey dama toog sama benn doom mi ngi nii dama koy tudd sama doom mi ngi nii sama wet muy Samira ma jigéen man su may joué ak moom damay am fierté damay am yëg-yëg bu garaaw a garaaw complicité bu garaaw moo nekk sama digganteeg moom te loolu dafa am solo xam nga loolu fii kan laa koy gisee su may joué ak Sumbul su may joué ak biir Soleil Levant Mbay Doose su may joué ak ñoom Zozo Cheikh Ndiaye ñooñu ainsi de suite ak liggéey ñi loolu laay gis man dama koy xool ma ne man moom dafa mel ni dafa cheminoon ak ñun ensemble waaw man moom laay gis ci moom te nag li ma koy wax rek nee naa ko jàppal bu daggu rek dina dikk te dikk na sax nag na continuer fi mu teg tànkam fala fullaal na ko faydaal la ko jox na ko gëddaam macha allah macha allah waaye jamono ji dafa am loo xamante ne nag yaay sénégalais namm nañ ko lool boobu ba léegi ñu ngi koy jooy di ko xaar muy le retour de Soleil Levant Soleil Levant ndax sénégalais yi mën nañ amaat bloc bi ñu doon gis xëy gisaatat ko ci kaw seen pourquoi pas gars yi namm nañ ko de bien sûr bi yii ñu ngi ñëw de ñu ngi nit on est en route incha allah rabbi ci kàttanu suñu borom parce que Serigne Babacar Sy on est en route mais ñu bëri dañoo jàpp ni groupe bi dafa tas parce que bu ñuy xoolee gis artistes bi GFE ba ñi nga xamante ne ñooy tête de file yi ñu ngi si yeneen ay production groupe bi tasul pas du tout Soleil Levant du tas Soleil Levant li ko jëmbat moo fort ki nga xam ne moo jëmbat Soleil Levant ay bu ko Sénégal xama am na ñu ko war a xam sax man xam naa ki jëmbat Soleil Levant wax nga ma ci tuuti ki defar Soleil Levant ki nga xam ne moo créé la troupe Soleil Levant de Thiès kooku du sos dara muy nax saay du sos dara muy nax saay wax macha allah te li ma lay wax rek yàggatul dara mi ngi ci kanam lu ci kanam raw li bët li ngay wax kenn ku nekk ñi ngi dem par ci et par là c'est normal Soleil Levant mooy équipe nationale yeneen yi club yi la waaw bien sûr Soleil Levant mooy équipe nationale yeneen yi club yi la club yi dañ maa soxla rek soxla saa neex ñu dem dóor buñu pare dañuy ñibbi guddi Thiès waaw macha allah guddi Thiès muy lu am solo waaye comme ni ma koy waxee rek récemment gis nañ ñi nga xamante ne moo di waa Polygame démb ñu wootee fële ca Grand Théâtre mu doon événement boo xamante ne sénégalais yëpp kontaan nañ ci waaye aussi li ñuy jox sénégalais ñu ngi koy consommé di ci gis seen bopp événement bu mag boobu noonu démb Thiès woote ko naka ngeen ko dundee mais aussi tamit am nañu si mbir nag gisuñu si artiste Thiès yu bëri xamuñu nag li ko waral waaw macha allah ñu leen di ñaanal rek peut-être muy une réussite muy une réussite totale muy seen muur ndax nag danoo prouver danoo liggéey nañu liggéey bu set ndax xale yi fa nekk di liggéey mën nañ li ñuy def te nag théâtre sur scène lañ doon def loolu ñoom loolu lañ jàng ñoom dès le bas âge dès ñu nekk ay xale yu ndaw balaa ñu leen di gis ci téléfilm yi ñoom loolu lañ jàng moo tax loolu du leen jaaxal man xamoon naa ne dañ fay toj xamoon naa ne bu ñu fa demee dañ fay toj ba mu jeex macha allah yal na yàlla barkeel te yal na yàlla indiwaat yeneen spectacle incha allah waaw léegi nag pour yeneen artistes yi ñëwuñu woon est-ce que nekkuñu ci projet yi temps yi projet yi dafa bëri de temps yi nit ñaa ngi ci tournage yi de
loolu laa fa xalaat de nit ñaa ngi ci ruq ci pitinel yi. bu ñu nee théâtre ne Thiès. bu ñu nee comédie ne Thiès. Thiès am spectacle bu mel noonu. ñu jàppoon ne képp kuy artiste. dëkk biir Thiès di nga bàyyi sa yitte ñëw soutenir say doomu dëkk. gisuñu suñu bëri nag ñu ngi ciy xalaateelu ne ñàkk jiboo wala ñàkk booloo. dafa am ci biir artiste Thiès. pas du tout loolu amu fa Thiès yow ñàkk jiboo dafa am. dëkku yii Thiès jànqeen benn dëkk ñaari gaar. te dégg naa sax léegi benn ñetti gaar lay doon. Macky Sall moo ko wax ne daf ñu defal ñetti gaar. yam leen ci ñaari ñett la ñuy doon loolu amu fa. ñun xoolal benn lañu. waaw def si la ak sotti si. waaw ña nekk polygame ak ña nekk célibat ak ña nekk jànqeen ak ña nekk keppaar geek ñëpp c'est la même famille. parce que koo ci gis rek jóge nga fee tourné fee ñee jóge nañ fee tourné fee ñee jóge nañ fee dem fee dem. c'est la même famille. waaw. keroog président ñëw na Sénégal. mais daa mel ni coow am na Thiès. 30 millions yu temps yi moo lëmbee Thiès. yëg nga ko. non man yëguma ko. man yëguma ko man nag pas man malheureusement fekkuma fa daf fekkoon maa ngi tournage côté ginnaaw Tamba. waaw man nekkuma fa woon. waaw bi président di ñëw Thiès malheureusement man nekkuma fa. j'ai fait plus de 20 jours foofu bi may ñëw presque xam naa ne raaf na. waaw xam naa ne lii sax man ci yow laa ko dégg. lii ci yow laa ko dégg di 30 millions yi ci yow laa ko dégg de. ah man de ci yow laa ko dégg ndax man nekkuma fa woon gaa. nekkuma fa woon dama voyagé woon demoon tournage. benn film long métrage wante nag man xaw ma lii de baat bi de si moom laa ko dégg de 30 millions wàcc na ci. yëpp yëg nañ ne président ñu coow 30 millions la gars yi di gerte. kuñ ko kan ak kan lañ ko teg ci loxo. ñi ne ngañ ñi nañ saa neex coow daal bëri. kooku nag bul ko kenn tudd saa neex ak sëriñ ngañ ñooñ dañoo jub. ñooñ xaas bu tegoon man de bu ma fa nekkulee sax man mii su ma fa nekkuloon te xaas tege si loxo dina ma tegal sama wàll ba ma ñëw jox ma ko. waaw maa la wax lii su ma nii ma fa nekkulee su doon loolu am na maam Cheikhou Gueye dana tegal alias Saneex dina teg sama wàll ak sëriñ ngañ dina teg sama muy Ablaye Diouf dina teg sama wàll ci séddoo ga ba ma ñëw ndax ñoom duñu séddale dara fàtte ma waaw. ñu bëri dañuy waxal xaalis li muy yàq moo ëpp li muy defar mais à chaque fois dañuy faral lu bëri ci malentendu artistes lu ci bëri xaalis da koy lan mooy problème. waaw la nga koy wax ñi nga xam ne ñoom la xaalis di kii rek xam nga man li ma lay wax rek sama doom man wóor na yàlla jour bi ñu ma njëkkee fay ñoom Saneex ak Zozo bi ñu ma njëkkee fay cachet damaa ree ba tëdd ci suuf ndax man booba bi may dugg ci aar yàlla xam na ne ki ma fekk fii muy Lalla Ndiaye muy tante Pape Dem waroon na fee fekk man école bi ñu jànge ak sama quartier fa laa njëkk commencé def aar dama daan jàng ba wàcc 18h ñoom ñëpp ñu ñibbi seen kër man ma dem dugg salle de répétition répété ba timis passé ma doog a ñibbi sama kër parce que amour la woon ci man passion la woon ci man mais xaw ma woon ne dinaa ci dem ba di ci fayee ko ay millions loolu kay defe naa ne yàlla ma ci li naan nag daf ma cee fekk kon loo ci fekk nag doo doylu man de damaa doylu ban te nag xam naa ndax ci li tax li ma la wax rek aar bi am nañ ci liñ ci war a am de am nañ ci liñ ci war a am ndaxte nag kaay ma wax la xam nga fi gën a sori xam nga fan moo gën a sori ku ne la tukki naa ne ko yonent baa ngi lay nuyu ku ne la tukki naa tukki bi sori ne ko yonent bi yaa ngi lay nuyu te man aar yóbbu na ma ci yonent bi ñaari yoon sallallahu alayhi wa sallam macha allah waaw aar yóbbu na ma si yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon ndax man ajal naa sama bopp macha allah ajal sama yaay njaay jaata yal na ko fi yàlla bàyyi wëral gën a wëral cërëm yi ajal sama papa te loolu yëpp aar moo ma ko def aar ma ko def kon kay nag yow fan moo gën a neex màkka moom la jullit bu ne moom lay rêvé kon kay aar kay aar man nag defal na ma lu ma war lu neex leneen li nag kaay ma wax la nga laaj ko ñi nga xam ne ñoom la animé man san manin pa ndante la bi yow mer ndante mooy mer bi nii seen soirée bi kañ kan seen soirée bi non siin laa koy laaj siin day siin ak Bella Sène ñooñu laay laaj soirée bi Fadam dégg naa ne moom mi ngi si dina ko préparé ak ñooñu mais kontaan naa bu baax a baax ci jàkkaarloo ak Binta Sam defe naa ñoom ñooy dox affaire bi yàlla bu mujjee ay xeex laay ragal mba ñu pànk rek a fa nar a organiser soir macha allah mais kontaan nañ maa gën a kontaan de passage nag may gërëm ni nga xam ne ñoo tax ñu dajaloo ba xamante muy waa Marodi plus particulièrement le PDG Mass Ndour ak sunu nga xam ne mooy la réalisatrice muy Adja Ndour lii lépp ñoom la ndax nee naa bu fekkuloon ne ñoom ñoo ñu xamale
may ñu xel mu dal ak xel mu teey ba nu liggéey bu rafet ba àndandoo lii du am en plus defe naa ne mi ngi jeex depuis mois d' avril daaw 2022 avril 2022 la jeex on est en 2023 ah bientôt avril on est en février 2023 kon te ba léegi lien yi mi ngi fi lien yi ñu tiisee woon mi ngi fi ndax looloo ñu indi fii ci mariage Pape Demba te xale yi ñëpp a ñëw yéen gis nga ko xale yi ñëpp a ñëw kon ma xam ne nag ñoom tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm may ñaanal nag de passage bu ñu fi jógee dimanche bii di ñëw nañ takk sama doom ji ndax man damaa pare ndax damaa bëgg a toj Dakar sama doom ji ma jigéen dama bëgg ñu takk ko damaa pare dama toj Dakar ci moom laa bëgg a tourné ak jàmm parce que dégg naa dàqaate bu mu nekkee ci réew mi moom foog mu leeral ci sénégalais kontaan naa sama xarit maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu internet yi nga xamante ne